jërë ngeen jëf mbokki àddina asalaamaaleykum Alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV comme ni ma leen koy waxee saa su ne waajaa ngi nii moom laa defal benn vidéo mu wax ci wàllu faj 2 minutes mu wër àddina ñi may woo ci àddina di ma laaj numéro Seydina Alioune ba dama ko këru léegi 77 327 28 28 dama ko këru léegi ci sama bopp ndax nit ñi sëriñ mais amatuñu vie fu mu toll mujj gi ku ko woo mu sànni ma téléphone am waaw nit ñi di ma woo ki doon wax affaire diabète bi ma ne leen kooku émission boobu da ko cee boros mais loolu taxuñu woon a jug Sidi Hadj Malick ñu taxoon a jug ak Seydi Aboubacar Sy kon nag bokk yi tey faj la ñuy waxtaane ak Seydina Alioune bi nga xamante ni laabiire jaami yàlla yi rek ko tax a jóg ak dimbali leen numéro baa ngi noonu jox naa leen ko 77 327 28 28 Seydina Alioune maa ngi lay ziar bu baax boobu barakallah macha allah wasalaatu wasalaamu ala xaqi rasul Seydina Muhammad nabiil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim mbokk yi ñuy suivre ci Ndokh TV yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziara sama noos maa ngi lay fay nuyu bu baax a baax jërë ngeen jëf mbokk yi nag tey dama leen di signalé nii dafa ñëwoon fii tey ci sama kër doon ma fi ñaan si ma ni ko doo dem te waxook jaami yàlla yi ndax nit ñi sonal nañ ma loolu moo ko fi indi tabaarakallahu ma poñe ko pour mu dimbali leen au moins tey ñu waxtaane wàllu faj waaye yow dama xam sa yoon mbir mu mën di jug ci àddina sa jaaruwaay mooy Seydi Aboubacar Sy mooy caabi ji ubbi bunt yi nga bëgg a dem radiyallahu taala waaw loolu signature la salaam lii mooy wane ni lii may wax dëgg la dama tudd sëñ Babacar rek mu sone kon tabarkalla dañuy jaar ci moom doog a dem lan nga may ci sëñ Babacar ci 2 minutes ñu doog a ñëw ci faj waaw Cheikh Seydi Aboubacar dama wax ni bëgguma woon di ci détail li tax ñu mel noonu ci moom mooy mag mu wax dëgg waaw mag moo ñëw wax dëgg loolu mooy la dama ni woon kooku bàyyi naa ko ak yàlla rakkam la muy Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh est-ce que dafa ñëw àdduna yëpp topp ko mu nekk ndono ñëpp xam ni mooy xalifa Cheikh Tidiane moom maam Abdoul Aziz Dabakh wallahi sunu borom doyloo ko wóolu ko ba pare am ci moom ñeewante est-ce que mu taxaw ni abal habibi wa rabbil ardi ma ni ko jërul waat tënkuwul foofu ba pare wëlbatiku ni kaay leen ma wax leen ki may bëgg a bàkk tuus leen ca heure bu ko waxee bu maam alxaaji mbay doon ne dajeeg moom mu yokkaat ci tuus leen ca bàkk ko bil am daaxi moo ko yeyoo daan sajj gaa ngi tëtës bit moo di mbër mi ko jar minal basiti majidin kaamilin ramalin wa waafirin ragasin bañ di tama di ñu présenté Serigne Babacar di ñu wax ni ñu war a mel ci moom yëg nga ni Cheikh El Hadj Abdou moo jël jëmmi Serigne Babacar suuxat ko ci xoli jaam yi ba àddunay tukki ñi mujj a dugg ñi mujj a ñëw ku ci dégg turu Alaaji Abdou di nga bëgg Serigne Babacar mbëggeel gu kenn mësul bëgg te jamono yooyu mooy xalifa Cheikh na Ahmed Tidiane ni mu ko présenté moo tax laa ilaha illallah maam dafa ñëw présenté dëgg nit bu téyee dëgg nag di wax dëgg gi muy wax leer lay doon faw mu dugg ci xoli nit barke alxuraan moo tax ni ñu mel ci Serigne Babacar Sy dafay jéggi day lépp lu ñuy defit sunu borom subhaanahu wa taala dimbali nañu ci yenkeewal ñu ci jëmbam jooju wax naa ni fu ma mën a nekk bu ma ko séenee kenn mënumaa téye lu ma bëgg a wax dama koy wax te lépp lu ma wax kenn du ci man dara moom Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu xam nga ki la yóbbu ba ci ndànd fay ne la sanc fa ñëpp daañu ñëw jamono fii la lay fekke te boobu mënumaa dawal vélo laa ilaha illallah dama wax ni kuy tiital fukk rey juróom-ñaaree ñett ña loo leen wax ñu gëm ko bis boobu laa ko génne kuy tiital fukki nit ren di juróom-ñaari ñett ña loo leen wax ñu gëm ko man li ma Seydi Aboubacar Sy dig ma téye ci sama loxo bi lim ma dig te gisaguma ko loola laa gën a gëm li mu la dig te jotagoo ci moom nga gën a gëm li nga téye gëm li ma téye ba pare nii laa li ma ilaha téye mooy daara ji téye naa ko waaw teen bi boo demee utal biteelu sam-sam nga dem ba ca teen ba nga taxaw fa tàng potom ndox naan ci sam-sam bi naan ci teen bi maa ngi koy gën ci Alaaji Malick dàqu ko demal ca àll ba fa ma def te bokk na ci diggéey la Seydi Aboubacar Sy diggoon ni ma tabaxal daara ji tudde ma ko gasal teen bi waaye nag teen bi waxuma woon koo koy tudde bi ma bëggee ci Serigne Babacar Sy Mansour laa ko tuddee Serigne Babacar Sy Mansour ndax teraanga bi mu ma defal delloo ko rek sëñ Babacar Sy Mansour mi mooy mooma rek laa ko tudde laa ilaha illallah ay waay waaye Serigne Babacar Sy moom li ñu mel ci moom am naa ci xale bu may àndal dem nañ ba turu Ousmaanam dafa maasaloo kenn mënatu koo xam même soxnaam yi mu am dañuy dem ba dernier moment ci la ñuy doog a xam ne Ousmane la tudd mbayoo rek lañ koy wax
toll na ay moment ay at du nu woy ku dul Serigne Babacar ndax fu ñu dem dañuy bëgg mu tiwaawane te boo nekkee ci xasida yi nit ñi mën nañoo xam xasida yi ngay wax waaye duñu xam ki ko wax waaye boo bàkkee Serigne Babacar ñëpp xam ni doomi Alaaji Malick ji nga baax bilaay barki yonent te bi toll na ay moment du ñu woy benn woy bu dul jëwoo ngëneel tant bu ñu dem même bu ma fa doon woy 2 heures de temps xalifatu Cheikh wal Muxtaar yàllaa fay woy Alaaji Abdou nee na lu mu wax dëgg la la ilaha illallah lu mu wax dëgg la Alaaji Abdou nee na Serigne Babacar Sy Alaaji Abdou nee na Serigne Babacar Sy ba tant bi jeex ma ñaan dem sama yoon du ma woy leneen lu ne bi ma ñëwee ci séeréer yi fekk naa fi woy wu ne ñu woy ko Serigne Babacar Sy ba ci dernier woy bi ñu mujjee génne góor gi ndar-ndar la dama ni leen déedéet man du ma wax góor gi ndar-ndar la dama naan yàpp kóor yi di à ndar-ndar yëpp kóor yi di lan séeréer la xanaa séeréer la mooy góor gi ndar-ndar la waaye déedéet ma ni bocci jën jékki nang ma ndoxaa nding de dokkis jor kit mbay nang ma ndoxaa nding de kenn tes dik atam ndoxaa aku buxaa af mbëring Tiwaawan benn yoon rek laa ci woy Cheikhu Tidiane te boobu jamono laaj na ko ndax werdi wi ak wasifa yu bëgg naa xale yi di dem ci jàkka ji boobu xale yi dañ daan wax def ngay xasida ci ay yaaram ci Tidiane defal ñu woy ci saafeen ñun waa saafeen waaw ma ni kenn fatzub kenn tirib boy waa xankoo ñu ni yitte war nga da ma ni faturib da raaken da nada yubdi tefay de biig sukooge Cheikhu Tidiane kaane boo fa xaa neng zikri ka neex ba fajar nepp na car de was Tidiane Serigne Babacar rekk moo ma defal li ma xam tooguma ci banc wu école tooguma ci banc wu anglais fu ma dem danaa wax ñëpp dégg te lu ma defit kenn du ko dindi loolu Serigne Babacar Sy moo ma ko defal la ilaha illallah te it am na leneen ak leneen rus naa ko wax ndax ku ci yoonam nekkul laay bañ mu gàntu ko waaye boo xuusee ba ci daara jee góor a fay ñëw alaaji fay góor a fay ñëw bu timis jotee da ngay wàññeeku maa la wax lii bu ne allahu akbar kenn du dugg amul mbindeef àndal ak motaar yi nan la dar da ngay woote ñun la bismillah boo demee tableau bi xanaa nga gëm Serigne Babacar dëgg doyloo ko nga jàkkaarloog tableau ba jamono jii ñu toll nga war a jàdd wuti daara yi Serigne Babacar Sy góor dëgg ngay doon mais lan moo waral loolu exactement c'est parce que dama dem ba ca àll ba ma wane ni sëñ Babacar dëgg la li ma wax dëgg la ñëppay ñëw foofa ca àll ba waaw ma defar daara ji amul fay amul yalwaani ma tudde ko Serigne Babacar teg ci dërëmu kenn demu ci te xale yi fa la ñuy lekke fa la ñuy naan maanaam bu fa sa doom demoon tey ñaari fan ñett nga bëgg ko faa jële doo jot ndax la may lekk ñi ma woo koo joxe sa kër ñi ma woo ko ñi ma woo tegale ay burger rek yooyu di ko joxe xale chaque jour loolu ñi ma woo ko kees yi warga lay jënd teg du ataaya ji du dox du kii du fay te dañuy lekk lu tàng jër buñ paree reere lu tàng jër seen yaay daaraa ngi nii moom laa àndal mu nekkoon ci société bu rëy bàyyi ko ñëw toog di fóotal xale yi ak di leen toggal xam na ni fii dëgg moo fi ne mu bàyyi société ba ñëw ci daara ji société boobu benn la woon ci Sénégal ñaari bitig lañ amoon aéroport ak maris mu daan fay ko xaalisam waaye toog ñëw di xaar yàlla fekk si ko fa ñu tabaxal ko étage may ko fa loolu Serigne Babacar li mu mën bari na de kooku daa am kilifa te bu ma dee waxee yow damay yëg nii yi nga mën a wax rek ngay wax am na yeneen yooyu bàyyi sallaaw loolu rus naa ko wax loo ma mën a nettali ci ñu génn ci domaine boobu duñ ci génn sax waaye ñu tëj boobu chapitre mooy lan nga mës a jëflanteeg sëñ Babacar loo xamante ni boo ko waxee Serigne Babacar parce que dama déglu Iran Ndaw mu wax la ko sëñ Babacar defaloon ca enveloppe ba Serigne Babacar damay dem gàmmu benn bi sax xale yi dañ ne ma bul ko nettaleeti ndax dafa raglu dimbali ma may ma ko fii chauffeur bi ma duggaloon ñu rendi ko nga ni ma yàlla dogal sunu borom subhaanahu wa taala ñi ñu baraakee rendi chauffeur bi biñ ñu baraakee rendi chauffeur bi ñuy wëlbatiku man maa nekkoon ci kanamu cette place ma jàng yaaman azhara ni góor gi ba ma ñàkkee tey ñàkk élément boo dootul amati ndax sama turandoo Serigne Aline Niang moo ma ràngoon càllale Cheikhu Tidiane fii gaa yi wëlbatikoo ak bi ñuy dawee benn la mais ñu ngi yuuxu naan mbay soldaar yi ñëwoon téye si ñu jël si ñu boobu moom perte naa ñu yóbbu ñu ci hôpital bi ñu ngi dégg ñuy wax loolu waaye man sama jëm bopp yëg naa ni Serigne Babacar Sy moo leen tax bi ñu waxtaanee ma dem dama continuer ji gàmmu ga
gàmm ko ba bër set ñëw fi ma tëdd di dallu ma gis Serigne Babacar Sy radiyallahu taala mu ni ma laa taxaf bu ragal mukk amul lenn looy dugg ca duma la ci fekk si laa taxaf waaw est-ce que booba nag laa xàmmee man li ma doon ndax sama turandoo daf ma daan wax xàmmeel li nga doon ak li nga moom xàmmeel li nga moom ak li nga doon xàmmel li nga moom ak li nga doon mënumaa jóge Tiwaawan sol drapeau Tiwaawan di génn di ñàkk fayda fenn déedéet maa ngi lay giñal ci Serigne Babacar foo ma gis dañ ma faa yaakaare wu ma fenn dara fu dul Tiwaawan rek nga may gis may sukkaka am yaakaar fi dara ndax samay kilifaa fi ne fu dul Tiwaawan foo ma séen dañ ma faa yaakaare man ca kaw ngay toog amul fenn foo may dem ca yaakaare wun ma fa moo xam ci sama poos moo xam ci sama xam-xam ba mu des Tiwaawan foo ma séen man maa fa yaakaar dara allahu akbar waaw waaye Serigne Babacar it defal na ma loo xamante ni si nii yàggul dara boobaak léegi matul ñeenti at beneen bi sax moom garaawul ndax loolu bari ki démb la weer bi kii li Jeux olympiques yi def na ci daara ji loo xamante ni si nii ba léegi histoire daf koy bind Jeux olympiques yi passé lu mu ci def dañu indi benn xale bu jigéen mu dof di yëy sagaram ca waroon a dem fi ma toog ma jàng yaaman azhara ñetti yoon rek wéeru la tànk may toog di bind yi may bind pour def ci huile d'olive bi pour mu di ko sangoo ma ni ko góor gi waa jaa ngi lii temps bi day jël temps ay aéroport baa ngi nii xale yi bu ñu jógee fii dañ koy yóbbu balaa 2 heures vol bi war naa dem pexe amul te lii ñetti fan la ko war a utiliser te ñii dañoo war a dem sëñ Babacar nga wax loolu wallaay man foo ma séen maa ngi wéeru ci wetam keroog rus na ma jooy xale bi di ko gis di comprendre waaye bi mu génnee nag jooy na keroog li ma jàng ci salaat fatiha damay ragal ni yàlla nañu topp suñu njaboot amiin yaa rabbal aalamiin xale bi ni waaw lu ma indi fii jékki-jékki rek wax loolu papa ji ndekete dof bu bëgg sëñ Babacar la boo xamante ni si daf ni tëll rek xale bi ni papa lu ma indi fii mu ne oh sëñ Babacar waaye sëñ Babacar ma daw génn di ko dee nee ko équipe nationale kii mooy seen sëriñ dañ lay defaral ay bagage pour boo demee yàlla defal la ndam waaye bul ni ko mukk da ngaa dofoon kon dana xeeb Sénégal de billaahi loolu Serigne Babacar def na ko lii fa ma nekk dañ ni damay génn dëkk ba mbaa ma dee mbaa ñu yàq ma toog fi ma toog ma ne man de bu ma yaakaaree sëñ Babacar ñu may génne dëkk bii ma nekk damay ragal ni sëñ Babacar dana am njaboot gu tàppet kon te Cheikhul Khalifa rus naa daw ëllëg muy lim ay soldaaram di ma wóoy ndax daw naa ma nekk fa di ñàkkanteeg ñoom ci sutura nag ndax bëggumaa def nit lu ko naqare bëggumaa lor nit tur wi xeex xawma ci déndu asamaan bii ku ma ci sut tur wi ñuy xeexe nit xawma ku ma ci sut man sama jaasi soriwuma yow mi maa ngi koy giñ ci yàlla ma ñëw di dox bis di dox yore benn dog di ko zikkar ba àgg fi tableau bi nekk tey ma seen fa benn góor gu rafet col ko goo xam ne xeemeem naa góor gi jox ko loxo waaye côté bee laa nekk mu ni ma Seydina Ali sama karaw yi bopp yi nag taxaw mu ni ma kaay ma jéggi tali bi keroog yàlla def sutura waaye bu doon camion bu amul ay frein la day jaar sama kaw ma jéggi tali bi ca gestuwuma damay wàcc rek camion bi romb mu téye ci sama loxo jël loxoom teg ci sama bopp ni ma ruq bii boo ko toppee ba ca kàdd ga nga jàdd boo jàddee fi ngay jàkkaar loolu ba sës ci miir bi yaa koy moom na nga ko tabax tudde ma ko boobu li muy wax dégguma ci dara ndax sama tur yu mu jaar moo sedd sama xol te xaw ma kan la kii waxee yow xamoo kan xaw ma kan la ma wàññeeku subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin raak dagg sama zikar wàññeeku ñibbi fi ma toog boo ma musaana toog damay wéeru ci photo bi waaye damay jàkkaarloog benn fenêtre boobu maa ngi koy sàkket ma gis sama waajuru góor dindi kii bi fenêtre bi ni ma Seydina Ali na nga sant yàlla ki nga taxawaloon sama am Serigne Babacar Sy ma ne ñokket jóg ci lëndëm gi demaat ba foofu ma xool ko la lan demee bi may dem maa ngi ànd ak soxna si ñu ngi fa romb jaan joo xamante ni si ni amul kenn ku koy romb ca doo ko woon ginnaaw ma affronté ko mu won ma ginnaaw ba réer ma ci ñax yi ma dem taxaw teguñu ci ñaari fan ñett place boobu ma moom ko moom laa yëkkati boo demee da ngay seen étage naa ko ma tudde ko daara ji li ma Serigne Babacar Sy defar rus naa ko def
mën naa taxaw ci tànt ci barke sëñ Babacar ngay woy sëñ Babacar ma lay may ba même boo fa defoon 5 heures de temps samay nëw ci loolu mën naa ko ci barke sëñ Babacar wax jee fi nekk rek mais Tiwaan li fi nekk ñemewuñ koo wax ñu mat kilifa ñoo fi nekk fii ci dëkk ba pare dañ ñoo dimbali ñun dañuy tiitaru dañoo am ay kilifa yu responsable kilifa goo ci fëgg Alaaji Malick la waxoon naa ko ci gàmmu gi rek gars yi naa ma sëñ bi yow li nga wax kenn xamu ko de nga ne Alaaji Malick amul doom mën leen amul doom fu muy jëlee doom amul doom bàyyu fi sët loolu noo koy firee mooy képp koo gis rek Alaaji Malick la ba léegi Alaaji Malick moo fi nekk koo ma tuddal Alaaji Malick mu mat sëkk la dara manqué wu ci seetu bu toj la rek seetu bi daa toj rek acca koo for Alaaji Malick la boo xoolee da ngay gis sa bopp ay ci yaay xool mbokk yi jërë ngeen jëf loolu moo doon li leen indi loolu Seydi Aboubacar Sy bu kenn dem na ngeen ma xaar ci ñaan laay waxtaane ak moom bu leen zappé toog leen noonu Alxaaji Mbeg Jóob ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf